ngeen ko déggee si live bi mu nekk ay révélation yoo xam ne nag am na ci ñu bari nag dañ ciy commencé tudd doomu ki nga xam ne nag moo di Nabou Leye te comme ni ngeen ko déggee sénégalais yi réaction yi nga xam ne amal nañ ko si moom yoonam nekku si ak lu mën di xew bu fekkee li ñuy jiiñ yaayam moom moo ko def moom yoonam nekku si kon nag dañ ko see war a génne ba mu set wecci lenn si sénégalais yi gis-gis boobu la ñu am ñu jàpp que ne daal mbir mi moom daf leen a bett lool ba tax na ñoom jamono bii ñoom mbir mi daal dafa jaxas seeni xel ndax dañuy wax que ne nag boo xam ne sax xarit la woon nga faatu ñuy wax que ne nag moom moo def jëf ju ni mel nekk na loo xam ne daal daal na doy waar lool ak lu mun di xew enquête ba ma ngay continuer ba léegi tey am na ay information yoo xam ne jot naa génn si moom mii nga xam ne moom la ñuy tuumaal que ne nag moo def jëf ju ni mel lu si mën di am rek ñu ngi leen di toppal information yi lépp loo xam ne rek tukkee na si incha allah dina leen ko dégtal